asalaamaaleykum mbokki internet ñu ngi leen di bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte di like c'est très important. xibaar yi dañ koy tàmbalee li nga xam ne mooy mondial beach soccer kon suñu gaynde jot nañu li nga xam ne kat mooy drapeau réew mi ci loxoy ministre des sports. Et que pour rappel mondial boobee ndar nañ ko amal foofee ci Émirats Arabes Unis mu dara tàmbali sa 15 mu dara dem ba 25 février kon li nga xam ne moom lañ sàkku ci ñoom nag mooy ko ñu amal performance mucc ay biñ amoon bi weesu ndax ñoo terminé woon 4e. pour rappel suñ gaynde yi kat ñu ngi ci groupe C bi ñu bokk ak Belarus Japon ak waa Colombie. njiit bu Barça bi nga xam ne mooy Joan Laporta mi ngi fësal ci kàddu mu ne club yi muy bëgg lim nii kat nangu nañ doxal ci li nga xam ne mooy Super League bi. muy Inter de Milan ak AC Milan Napoli Rome Olympique de Marseille Benfica Porto Sporting Ajax Feyenoord PSV Anderlecht Club Brugge kon nag sauf Atlético Madrid waaye sans oublier les merengues de Pérez. arbitre yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo doon officier Sénégal contre Côte d'Ivoire seen ay erreur moo takkat ñoom ñëpp kat ñibbi nañ seen ay réew takkal nañu seen ay bagages wala commission d'arbitrage boobee moo fësal xibaar boobee ginnaaw gi kat bañ dafa erreur yu bëri sax ci match Sénégal contre les Ivoiriens. Besiktas mi ngi fësal ci benn communiqué kat kii nga xam ne mooy Vincent Aboubakar kat gaañu boobee kat ndakate dafa garaaw lool. kon staff médical bu Lions indomptables li nga xam ne fësaloon nañ ko nag naan wér na loolee dara dëggu ci kon moom doon sooxaale blessure di doxal contre les Nigérians ci noonee kat dina wéyale ay fajoom laata mu ñëwaat ci terrain yi. Liga ci benn communiqué ñi ngi fësal ki nga xam ne mooy Jude Bellingham kat voilà kaddu yi ñagas la yëkkati kat tekk ci compatriote anglais bi nga xam ne kat mooy Greenwood mu koy fàttaleel dembam. ci li nga ko doon tuumaal mooy wàllum violeur jàppale nag kàddu yooyee Liga nag nee nañ kat lu mu yëkkati la lu am la kon buñ mayul kat moom mi nga xam ne mooy Bellingham kat mën nañ ko teg ay daan yu 10 pour rappel kat loolee mi ngi doon soxal seen joon bi ñu amal contre Getafe ñu daan 2-0. moom ak ku ci mel ne Pathé Ismaïla Sy on se rappelle ba amaloon nañ jàppante pour expliquer kat lii buñ ko dëggalee kat kon voilà liñ mën a mooy que Jude Bellingham ñu bëri kat am nañ estime am voilà jox nañ ko ceet lool mi ngi amal performance yu mucc ayib waaye comme ni koy wax que voilà ku ñëpp tufli nga tooy. et que clubam boobee di Real de Madrid voilà am nañ kat sponsor bu bees muy HP comme ni ko fasilee ci kayitu xibaar yi. West Ham ñoom kat dañoo def erreur bu ngande ndax kat dañoo fàtte confirmer wala boog envoyé. li nga xam ne mooy dossier yu seen ndaw yi nga abale nañ leen ku ci mën ne Pablo Fornals su foofee ca Real Betis wala boog benn ndax ma ca Lyon waaye heureusement que ñaari club yooyu kat voilà nag dañoo saako ci FIFA kat voilà nag ñu doxal jurisprudence bu ko defee kat ñu mën a officialiser ñaari transfert yooyu loolee mooy tax voilà FIFA nag càmbaran mbir yi voilà mujj leen jox dëgg voilà ñaari joueurs yooyu kenn gi di benn ndax ma abale nañ ko ca Lyon. ba saison bi jeex ku ci mën ne Fornals utali na ci Real Betis. Sergio Aurier kon du yàgg dara kat dina signé utali foofee ca Turquie club bi nga xam ne mooy Galatasaray. Salernitana kat voilà fësal na ñëwu Allemand bi mu daan doxal ca Bayern muy Jerome Boateng en tant que agent libre. et que cérémonie présentation bu Arthur Vidal bi nga xam ne delluwaat na ca dëkkam foofee ca club bu ñaan Colo-Colo jàppale nag présentation bu mag a mag mu wàcc ci hélicoptère yéegal ko ci faskat wala présenté ko li nga xam ne mooy son public. Chelsea abale na doomu albanais bu ñu naan ki nga xam ne moom mooy Armando Broja voilà foofee ca Fulham de Fodé Ballo-Touré ba saison bi jeex. Malang Sarr ak club bi nga ne mooy Chelsea nag ñoom am nañ jafe-jafe ndax kat jàppale bi national boobee dafa bëgg ñu dakkal contrat bi dox seen diggante et que loole mooy tax voilà nag du mën a utale ci av ndax moom da doon saako ci dirigeant Blues yooyee voilà ñu dakkal contrat bi ndax moom gisatu ci boppam. léegi lépp yemb na doomu Congolais bi nga ne mooy Cédric Baca mu dellu war na ca Espagne club bi nga ne mooy Real Betis mu bawoo ca Galatasaray. ginnaaw gi wàllum jënd ak jaay moom mi nga xam ne kat mooy doyen Abdoulaye Diaw wala nag ginnaaw gi Sénégal ba ñu leen éliminé ci li nga xam ne kat moom mooy CAN bi
moom nag li mu xalaatee ñenn ñi ngi naan nañ dàqulu Aliou Cissé wala boog sax mu jël ndogal démission waaye moom giseewu ko noonu moom kat dafa wax ñu bàyyi ko kat mu wéyale kat ci liggéey bi nga xam ne actuellement mu koy amal. mu ne kat fan la jafe-jafe amee ba ñu bëgg a kut ka kut dàq ka nga xam ne kat mooy Cissé kon kat bu ñu yàq li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne doon na ko amal depuis que ba mu fi nekkee ek sax jàpp ne mooy entraîneur bi gën a xarañkat bu Sénégal musul am. waaye nag li wax mu fekkee Aliou Cissé moo jël ndogo ne kat dafay démissionné loolee kat kenn mënu ci dara loolee voilà ci moom la aju. waaye bu fekkee nag ñenn ñi kat dañ ko bëgg a dàqaloo ci rien que li mu ñàkk ci li nga xam ne kat mooy huitième de finale bi mu ne ban pays kat moo dul am défaite ci li nga xam ne mooy jogante yu kan bi. doyen Laye Diaw yemul foofee mu ne kat ñi nga xam ne bëgg nañ ko dàqalu voilà nag ban motif lañ mën a wax ne kat dañoo war a dàq ka nga xam ne kat mooy le coach actuel bu fekkee ci wàllum résultat kat actuellement moo fi gën a baax le résultat depuis 1961 loolee la doyen Laye Diaw wax. ci onde yu RFM kon gaa ñi ñëmale foofu xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.